ma ñëw ci concert Wally Seck bi mon frère amoo conseil waroo woon a toog sax ay xale ma ñëw ci concert Wally Seck bi mon frère amoo conseil waroo woon a toog sax ay xale di ñëw naan dina am ak du am man yow en âme et conscience laa wax Sénégal neexu la waxee nag soo ma dégluwul ba ma pare bul yóbbu samay wax bul ma nettali bul ne baara moo ne déedéet ku chene wu ma kuy dem di yàq wala ngay toj déedéet parce que Sénégal ga dëj ba am sax am na ñu fay mbumbaay jamono jiñ toll nii waxuma bu Wally mbumbaay de dama ne Wally ci boppam laa wax su doon man la lépp lu ma am ci contrat jamono jiñ toll nii taga tembe nga xam ne Sénégal moo ma def ni ma mel France 24 ci boppam dem Sénégal génnee mbóot ya fa am muy rey gi ak dégg ak tëcc gi damay jël lépp ma taxañ ko xam ne alalu at mi jaralu ma ko ndax bi ñuy ñëw indiwuñu dara te bu ñuy dem du ñu yóbbu dara ma aj ko ba jëmmi jamono laa wax ma doog a concert ngonte nag ci contrat jàmbur nga nekk te góorgóorlu nga ba toxal ko waaye bu doon sama sago laa wax nii ngay doxal ko teg sëñ bi ay Macky sonal nga sëñ bi Macky Sall sonal nga sëñ bi Macky sonal nga sëñ bi Macky léegi man sama jabar bu toggul lu neex sama daw dem ci sëñ ba boole ji ko Macky coono bi nit ñi di dund ak sëñ bi yëpp yaa ko teg sëñ bi ñëpp a ngi daw di dem ci sëñ ba di boole ji ginnaaw bi nga jógee ci sëñ